fësal sama mbetteel ak sama naqar ndax bu ñu jëlee ndoxu Sénégal jox leen ko waa Sen'Eau muy société privée nga ni prévoir loolu woon ni Dakar étage dina jóg prévoir woon ni demande bi na yokk loolu am naa ci mbetteel am naa ci naqar ndax nag ay la yéwén état du Sénégal li mu def ci secteur ndox dafa bari ci ay koppar man ko mën a critiquer état bi laa mais affaire bi man Sen'Eau laay critiquer pourquoi 2011 avant Macky Sall di ñëw dernier budget bi ce qui touchait à l'eau 27 milliards la woon tey 124 milliards la rien que Kër Massar nuñ ko Kër Momar Sarr 3 l'État a débloqué 274 milliards ci xaalisu sénégalais yi ba pare sénégalais yi mënuñoo am ndox ngeen xam ni pays développé leen boo xam ni taux de croissance bi ku ne xam na chaque année y a au moins 3% de qui s'ajoute à la population parce que mën leen jox ngeen di exploiter ndox mi di gérer ndox mi te xamul leen ni population bi day yokk xamul leen ni Dakar dafa tuuti population bi dëkk fa donc ils sont obligés de construire en hauteur donc am naa ci metteel am naa ci naqar beneen affaire bi mooy yow en tant que sénégalais même bu fekkee da ngay liggéey Sen'Eau est-ce que jàpp nga ni yanu na maanaa ñu créer deux sociétés SONES gafa réew mi dafa dem ñuy supporter dépense yépp parce que infrastructure yépp SONES moo koy def yéen ñu jox leen li gën a neex mooy exploitation ngeen jël seen exploitation jël seen marge jël seen xaalis dem seen yoon nit ñi duñu am ndox man je pense que gis nga affaire ndox tey su ma doon bokk ci ñuy xel président de la république li ma koy wax mooy président mun ma ne ko Abdoulaye bi mu ñëwee dafa fekk ñu jël suñu courant jox ko Elio Hydro-Québec courant yi di xuy facture di cher kenn mënta am courant Abdoulaye Wade ni lii duma ko def dagg contrat bi jëlaat courant bi Senelec ay Sénégal yi di ko gérer tey courant bi moo gën a régulier ndox mi Abdou Diouf il avait fait un choix important bi ñuy njëkk a wax naan dañuy privatiser Sonatel déedéet dafa gis benn Sénégalais bu tudd Cheikh Tidiane Mbaye doomu Kéba Mbaye mu jox ko. mais Yérim à part que courant bi su Wade doxul. non waaw même bu doxul. mais après dem nañ ba Sénégalais jël ko. doxal ko mu dox. tey fi mu toll ni courant bi moo gën a mais ku mën a doxal ndox courant war ngaa mën a doxal ndox. ku mën a doxal téléphone tey Sonatel ça fait partie des plus grandes choses téléphone yi la. ku ko mën a doxal mën ngaa doxal ndox. lan moo tax Sénégal mënuñoo doxal ndox. au nom de quel principe man mënuma comprendre. le Sénégal di injecter dans un secteur plus de 160 mais attends 274 milliards pour benn infrastructure pourquoi parce que. Il y a un déficit, si tu veux, de 300 000 mètres carrés. Mètres cubes. Kër Momar Sarr va apporter 200 000 mètres cubes. On pense que vaille que vaille bu ñëwee dinañ am benn répit. mu des ba léegi. voilà pour benn mu des 100 000 mètres cubes. donc muy investissement yoo xam ne état bi day continuer di def ci xaalisam yéen ñu jox leen exploitation bi ngeen di facturer lu cher parce que ñëw leen di liggéey pour perte donc loolu ngeen di facturer da ngeen di jël seen marge yóbbu ko France. bu ko defee Sénégal yi ñoom des ak seeni problème ndox donc li ñu war a def ci réew mi mooy c'est très simple dañu war a rompre contrat bi ak Sen'Eau comme ñu ñoo jël sa xaalis di ko fi def xaalis bi ñu ciy def ak marge bi nga xam ni moom la Sen'Eau di jël di ko yóbbu Europe ci seen maison mère yi bu ñu jëlee xaalis bi Sénégal di def ak marge yi Sen'Eau di gagné ñëpp ñu boole ko def ko ci ndox mi Sénégal ndox mi dox parce que je vais t'expliquer xam nga modèle bi ñuy jaay France bi ñu koy jaay defu ko jaayloon nañu ni Sénégal jaayloon nañu suñu autorail pendant ce temps France mosul jaay SNCF te du ko mos a kafe ci àdduna suñu circuit tout notre transport public on l'a saboté RATP France du ko mos a jaay du ko mos a fayoo ci àdduna suñu compagnie aérienne yi amoon yëpp ñu ni non c'est pas rentable il faut des privés Air France du ko mos a privatiser électricité de France du ko mos a privatiser gaz de France du ko mos a privatiser mooy
tubaab yi nga xam ne ñoo ñëw di ñu jënd suñu ndox di ko gérer ñoom li leen ñor dañ ko téyel seen bopp parce que dafa stratégique ndox mais soxna si wax na ko sëñ bi guerre yu ëpp ci àdduna bi ndox a koy indi ndox a gën a sensible ci àdduna ndox ak pétrole mooy ñaari yëf yi gën a sensible géopoliticiens yëpp nee na ñooñu moo gën a sensible ci àdduna ndox du caaxaan pourquoi est-ce que le Sénégal di dépenser ay centaines de milliards ci infrastructure jël benn société boo xam ne nii dañ ko jël rek parce que c'est une société française xaw ma lan ñëw war a exploiter société boobu di jël ay marge di ko yóbbu France ba pare jël sénégalais sax xam naa di leen fay salaire yu bon marge boobu nañ ko jël boole ko ci réew mi boole ko xaaj bi ñu def suñu infrastructure bi doxal suñu ndox parce que ki mën a doxal téléphonie cellulaire ba Sonatel nekk ci société yi gën a mag tey ci Afrique ci téléphonie cellulaire Macky Sall bi mu ñëwee nommé Matar Cissé dafa doxal courant bi tey on peut tout dire Sénégal mais courant bi mi ngi dox noonu ñu def bu ñu jëlee suñu xaalis ak marge yi ngeen di yóbbu boole ko dinañ am ndox sëñ bi mënoo téye lu mel ni ndox cim réew naan voilà fii dafa kawe woon xëy suba fii gàtt fii non loolu dama cee am naqar dama cee am mbetteel Papis yow nag en tant que sénégalais maa ngi lay laaj non question bi laay posé maa ngi lay laaj finalement est-ce que da ngaa jàpp analyse bi quoi non man analysé wu ma de je parle de fait lii du analyse je suis très factuel man xaalis laay wax ak ni ñu koy lijjantee ba xaalis bi des fii ñu am ndox man analysé wu ma dama la bëgg a laaj benn affaire question est-ce que yow di nga permettre sa biir kër nga indi fa nit waa ji ni moo jiite maanaam koom-koom bu am ci réew mi waajo ci kër gi moom moo koy jël di ko def lu ko neexee te dépense bu am yow yaa koy joxe est-ce que loolu di nga ko nangu. waaw je pense que comparaison bi nga def